asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Mouhamadou Amine Sall ñuy dellusiwaat ci di leeral rek di dollee leeral ci liñ doon wax ci mbiru Cheikh Oumar Diagne ci vidéo yooyu ñu génne woon yoo xam ni mat na ay ñetti at yéen ëpp na juróomi at ñi doon laaj lan moo jeqi lan moo tàngal dënn yi bañ jël yu jëkk yi indi lañ ñu indil loola mënut a tax dënn yi yëkkati ko ba ñu indi yu yàgg ya kooku moom mënut a tax du loolu moom am na leneen loo xam ne du loolu waaye ñi di wax ba tey ni bu fekkente ni li tax ñu naan Cheikh Oumar Diagne dafa contre mag ñi li mu wax ni seen bind yi dañ ko war a améliorer kay dañ ko war a améliorer parce que buñ ko améliorer wul duñ ko mën a jëfandikoo dañ ko war a maanaam duñ wax ni nag dañ ko war a critiquer dañ naan mën nañ koo critiquer maanaam nangu na ñu critiquer ko parce que buñ ko critiquer duñ ci mën a dindi dara te koo xam ne si dafa jàng fànnu naqd xam nga critique boo ko tuddee ci wolof ni ko wolof xamee mooy da ngay critiquer kenn pour weddi ko déedéet mais critique nag ci fànn ci naqdul adabi lañ koy wax fànn la boo xam dañ koy jàng spécial am ñoo xam dañ ci def ci seen faculté lañ ci jàng xam ni wàllu naqd rek la ñuy jàng ñooña d'accord nañu ñu indi su waxu mag ñi indi seen wax woowi ñooña ñi ñëw nangu na critiquer mooy nangu na ko waaye ko critiquer doo ci jële dara maanaam li nga xam ne si nanguwul critiquer nag mooy loo xam ne si jubul ba pare seeni borom xam ni jubul ñooñu fu ñu dégg baatu critique rek dañuy daw kon ku nanguwul ñi critiquer sa mag rek da nga ko wóoluwul man nag d'accord naa ñi woo nuqaat yi nga xam ne ñoo nekk ci Arabie Saoudite Égypte ñun leen am na ku ñu wax Cheikh Ahmadou Bamba am na ku ñu wax Seydi Hadji Malick am na ku ñu wax Serigne Abbas dañoo bind ay xasaayit ñu bëgg ñu ngeen ñëw def ci naqd ñu woo leen ñu indi téere yëpp teg kooku man d'accord na bu boobaa bu ñu fiy jógee danañuy signé wax ni ñi dàqaway ci àddina bi ñu ngi nii moo dañ naan nangu na critiquer waaye nag kan moo koy critiquer Cheikh Oumar Diagne mi ko wax du moom moo koy critiquer du moom moo koy critiquer ba pare tim bu dee nitu yàlla yii ñoom dañuy am nag ci seeni way loo xam ni maanaam naxwu jëmu ca xarul jëmu ca foofu de la ñuy amee problème ndax la cheikh bu Madiana waxoon Shuaybu wali bu mag boobu dafa ni woon faqul lilladi yanha an il wajdi ahlahu ida lam taduq maana sharab al hawa daana maanaam boo mosul liñ mos daal bay boo nga bàyyi ñoog liñ yor waaw boo mosul liñ mos bàyyi ñoog liñ yor ñooñu nag boo àggul fañ àgg doo mën ngaa améliorer seen wax nag ba mu gën a rafet mais mënu koo critiquer waaye nag liñ ko dul mën a ñàkk mën a critiquer lépp nag duñ wax ni lii kenn waru koo critiquer dañ naan kay nangu na critique waaye sëñ Tuubaa nangu na critique waaye Sidi Hadji Malick nangu na critique waaye sëñ Abba nangu na critique nangu na waaye boo critiquer doo fa jële loo xam ne si moom ngay tip wedd tey ji boo jàngalee sa doom ba mokkal alquran da nga naan kii nangu naa ñu jam ko nangu na waaye tey jii boo indiwoon Umar Sy ci biir xufaas ñemee wax naan kaay ngeen jam ko parce que xam nga ni mokkalu ko kon ci loolu Serigne Abbas am na benn xasida bu mu defaroon man critiqué naa ko ci xasida bi parce que man maa ko doon jàngal ba agsi ci benn xasida ma ni ko fii de papa am na sinaadu tasis dañ koy bañ ci arut ci way mun ma bàyyi noonu gis naa ko ndax alkamaalu lillahi maanaam yàlla rek a mat maanaam waxoon naa ni mag ni li dañuy daw wane ak mat moo tax ñenn ñi ci seeni way la ñuy defee loo xam ni
luñ leen di weddee la parce que bëgguñu maanaam yàlla fiir gim fiir ci matam gi loolu la ñuy daw donte xam nañ ni yàlla matam ak matuk doomu aadama bokkul matuk doomu aadama am na fu mu yem yàlla matam amul fu mu yem waaye donte doomu aadama matam amul fu mu yem am na fu mu yem foofa sax ñoom buñ fa àggee dañuy ragal ni àgg nañ fa mu ni ma bàyyil noonu te ba léegi xasida baa ngi ci diiwaan ni ñu bari mënuñu koo xam léegi nag ku mel na Mouhamed Mawlud Fall ci kafaaf bi muy jàngale azaka dafa ni wa hakada fi kulli alfay shaataani tujziaani fi zakati xoola maanaam fi kulli alfay shaati bu ko ñoom Umar Sey jàngee mooy ñaari junni gàtt yu nekk benn ñaari gàtt nga ci war a génnee Mouhamed Fall loolu la fi bàyyi wa hakada fi kulli alfay shaataani tujziaani fi zakati te maanaam téeméeri gàtt ak ñaar fukk ak benn ngay am génnee ñaari gàtt moom mu ni nag ñaari junni gàtt mais ndekete ñaari junni gàtt lim jubluwu ci ñaari junni alif bi benn la laam bi fanweer la faa bi juróom-ñett fukk la muy téeméer ak ñaar fukk ak benn léegi loolu buñ ko amélioré wul bàyyi ko noonu nii la ko Mouhamed Mawlud Fall waxee wa hakada fi kulli alfay shaataani tujziaani fi zakati mag ñi seen boole yi ñu daan boole ci alquran buñ ko amélioré wul dañuy tardel suñu bopp parce que am na ci ay boole yoo xam ne si ba léegi ñu ngi koy soxla nag parce que dafa ñuy dimbale ci ay yu runga yi illaa iblisa juróom-ñaar abee ca laan abee ca xijri abee ca tey bañ abee laqaka yi lam yakun ca laaraaf xaala ca lisra kaana ca njeng istikbara ca da maanaam illaa iblisa yi am aba ak yi amul aba kooku moom daf ñuy jëriñ waaye latan laat naayoo maufaqa maa baudatan urdatan faridatan qabdatan maanaam kalimatu datan baat yi nga xam dafa yam datan ci nga nekk daat nee na ñeent la maa baudatan daat lay doon urdatan qabdatan faridatan mais loolu au lieu que ñuy sonal suñu doom yi foofu dañ leen di jàngale ñu am maxaarijul xuruuf parce que mag ñi dañoo bëgg a ràññee rek datan bi daadi ak datan bi daali ñoom yëpp datan rek la ñuy wax waaw maanaam buñ jàngalee xale yi maxaarij amélioré nañ waxu mag ñi loolu dootuñu ko soxlaati sawaa ngaax juróom xeqi ca laan xeqi ca raadi sawa fak sawa mi waxu ñëpp nga xajji sawa ban ca na bay maanaam sawa bi nga xam ne saad lay doon la wax ni maanaam juróom la bu fekkente ni sawaiqa ak sawaiqi ak sawafa sawaamiu sawaban bu dee yooyu moom saad la ngaax nga koy binde bu dee ci des nag siin la mais nañ jàngal xale yi maxaarij améliorer loolu nga xam ne dootuñu sonnati ci jàng yenn boole yi kon yooyu amélioration am na sànq rek maa ngi dugal ci ifhamul munkir benn page lu Seydi Hadji Malick doon wax loo xam ni si maanaam mag ñi bu njëkk arab yañ doon waxee bokkut ak arab yi léegi dañ ko moderniser ba nga xam ni daanaka ay dialecte rek la maanaam arab la yoo xam ne si bokkut ak na mag ñi doon waxee xoolal lettre sëñ Tuubaa bi ñu doon wax maanaam tama jàngaloon leen ko démb maanaam lettre bi commencement bi moom doonte tënk la sax ñëpp a koy xam fi mu ne fa ahsanu salaamin ilal mulaqabi fi ibtidaayi amrihi bi baa ay ni maftuxatayni baynahuma alif kooku moom leer na lettre bi maa ngi koy bind koo xam ne si turam ñaari baala yoo xam ni alifa nekk ci diggante bi kooku kay baaba la loolu ci bi mu demee nag ba ay mbiram yokk yëkkatiku nag turam alif ak laam la ak siin sunu siin bu ñu tomb ak yaag xaa ba tey a cheikh baaba waaye tënk bi dëgg nag mooy wa ilal qalbi al badii inda al bayaaniyina
kii may wax daal qalbul badii la. al qalbul badii boo jàngul bayaan doo ko xam. maa ngi doon tooñ keroog sax naan maag Sëñ Tuubaa képp ko xam waaye kii képp ku jàng bayaan jàng arud boo ci tarkiisee rek da nga koy xam. kii may bind lettre bi maanaam mooy al qalbul badii parce que li ko waral mooy Sëñ Tuubaa tubaab yi dafa bokkoon ci liñ ko sonalee maanaam lettre bu mu bind sax danañ fexe ba espionné ko ba gis lettre ba xam kii lan lay bind ci lettre ba waaw léegi nag mu di ko tënk ci di ko dugal ci léeg-léeg mu dugal ko ci bayaan léeg-léeg mu dugal ko ci arut léeg-léeg mu dugal ko ci yenn fan maanaam Cheikh Baba la ni moom qalbul badii la qalbul badii mooy tur woo xam ne si wala baat boo xam ni mën nga koo jàng ndeyjoor mën nga koo jàng càmmoñ xam nga kullun fii falakin boo ko bindee mën nga koo jànge càmmoñ mën nga koo jàng ndeyjoor mën ngaa départ ci kaafu falakin daal di jàng kullun fii falakin rabbaka fa kabbir mën ngaa commencé ci raaw fa kabbir daal ni rabbaka fa kabbir mën ngaa commencé ni rabbaka fa kabbir danañ ko def sax ci way am na benn bayit boo xam ne bu la neexee jàngee ko ndey ji boo neexee jàng ko càmmoñ mawaddatuhu taduumu li kulli hawlin waxal kullun mawaddatuhu taduumu bayit boobu boo ko bindee noo neex jàng ko loolu mooy al qalb al badii léegi baaba qalbul badii la parce que baaba bu la neexee jàng commencé ko ci baa bu mujj bi bu la neexee commencé ko ci baa gu jëkk boo ko jàngee ndeyjoor muy baaba boo ko jàngee càmmoñ muy baaba loolu tax Sëñ Tuubaa tuddee ko al qalbul badii indal bayaaniyiina mais loolu koo gis te jàngoo ilmul bayaan doo xam lu al qalbul badii mu ni maa ngi koy bind nag ilal watadil mafruuq koo xam ne si caalut watadul mafruuq la watadul mafruuq mooy benn baat boo xam ne ñetti xaraf la léegi nag ñetti xaraf yi nag am na ci boo xam ne dafa sukun bu dee ñaareel xaraf moo sukun watadul mafruuq lañ koy tuddee bu dee xaraf mujj moo sukun ñu tuddee ko watadul majmuu léegi baaba ñetti xaraf la digg bi dafa sukun kon baaba watadul mafruuq la loolu kon baaba qalbul badii la ndax lan bu la neexee jàng ko ndey boo neexee jàng ko càmmoñ baaba watadul mafruuq la parce que ñetti xaraf la digg bi am ab alif am sukun kon ci arut bépp ismu wala baat boo xam ne si ñetti xaraf la ba ca digg ba sukun bu boobu watadul mafruuq la bu dee bu mujj ba moo sukun watadul majmuu la kon baaba watadul mafruuq la indal arutiina léegi nag tënk noonu ko mu ko tënkee noonu bu fekkente ne xamuloo lii mënoo fexe ba jàng lettre bi loolu nag bokk na ci amélioration gu ñu amélioré waxu mag ñi waaw bu dee li ñu wax ci naan boo demee Touba am na signe maçonnique ca jàkka ja boo demee ca te Masaalikul Jinaan am na fa boo demee xam nga loolu moom même bu fekkee Cheikh Omar Diagne moo ko wax moom war naa xam ni loolu amul ndax lan parce que décoration yi xew mën ngaa dem Touba gis fa lu xaw a mel noonu mais nag parce que ñii def seen signe su symbole yi dañuy dessin ba indi dara yow mi ko gisul mën ngaa dem ba doon jëm di dessin di wut di décorer mu xaw a niróog loolu am na benn waay boo xam ne def na dinaa leen ko dugalal dem na Masaalikul Jinaan gis décoration yi gis ca benn naan Cheikh Omar Diagne li mu doon wax a ngi nii te lam doon wax bokkut ak dara signe maçonnique xam naa ne boo demee Touba loolu nga fay fekk waaye nag waxoon naa leen ni loo xam ni waxal nañ ko Kaaba ga buñ ko waxalee Touba waxal ko Tiwaawan waxal ko grande mosquée dañoo war a kontaan parce que boo demee ca Kaaba ga nee nañ am na signe maçonnique li ko waral mooy décoration bi képp mais bu dee looloo kay waaw bu dee looloo ñun lu tax ñuy dem hôpital signe catholique moo fa nekk croix lu tax ñuy war auto Chevrolet am na signe kii moo ci nekk catholique lu tax ñuy dem pharmacie te ñun jullit xàmmeewuñu benn diine dañ naan lu bokkut ak l'islam rek yépp la ñu boole yemale lu bokkut ak l'islam lépp la ñu yemale
waaw al kufru ala millatin wahida léegi nag nan la ñuy waxee ni nan la ñuy nangoo bu ñu feebaree fu am croix la ñuy dem jëndi garab fu am croix la ñuy dem pour ñu faj ñu bu ñu soxlaa oto bu rafet dañ jënd oto boo xam ne day am croix waaw donte nag maanaam signe catholique yi tuutee wuute lii kii dafa gën a wàcc rek li ma leen bëgg a xamal foofu mooy loolu du dara mën ngaa dugg ci kër goo xam ne ay croix fa nekk araamul mën ngaa dugg ci pharmacie bu am croix fa nekk araamul mën ngaa dugg ci oto bu am croix araamul mais nag boo bëggee topp foo gis ay couleurs yu bare nga daan ni drapeau góor jigéen la te góor jigéen ñi dañoo fekk ay couleurs rek ñu daal di dajale couleurs yooyu mën na am mu dajaloo feneen nga ni kii kat kiiwu góor jigéen la nga benn waay def décoration këram nga ni signe maçonnique benn waay am auto Chevrolet nga ni signe catholique mais yooyu lañ manipulation yooyu lañ war a bàyyi léegi nag man maa waxoon ni xam naa li tax ñu silli waxu Oumar Diagne loolu man maa waxoon ni xam naa ko te dinaa ko wax waaye nag arrêté naa parce que maa ngi séen loo xam ne si dara leeru ci parce que lépp boo ko dajalee politique la te man politique nag bu ma ci duggee mën naa réer moo tax man fii laa ci yem parce que bu ngeen di seet man damaa seetlu waxtaan yii ma ciy def ñi àndoon ak Macky Sall ñëpp a contre kenn àndu ceeg man loolu daal seetlu naa ko ci mboolem ku contre sama wax ci rek maanaam ci Macky Sall la ànd léegi nag yëg naa ni affaire bi dañ ko politiser comme dañ ko politiser nag ka man affaire politique xawma ko moo tax ni ma bëggoon a continuer Omar Diop yaak Omar Seye fii laa ci yem parce que bu ma continuer damay dugg ci politique te dégg naa ay famille yoo xam ne si ñu ngi ci réeroo di ci waxante ay wax yu ñaaw dégg nga ca dara waralu ko lu dul politique giñ ci dugal waaye man li nga xam moom laay mujj sama wax daal mooy Cheikh Oumar Diagne bañul Serigne Touba Cheikh Oumar Diagne maanaam diingatul Serigne Touba feeñul ci vidéo yi ma jot a dégg feeñul tim ci bi nga xam ne si moom la def ci 2024 bi lii daal mooy li nga xam si moo ci wax parce que bu dee lettre bi mais Cheikh Oumar Diagne moomul King Fahd Palace moomu ko xanaa kay maanaam mere mag duma gone la parce que Cheikh Oumar Diagne moomul King Fahd Palace moomu ko dafa am luñ ko nommé léegi kay loolu arab yi doon wax ñi naan xadis la wala du xadis dañuy wax ni dénk bant dafa ni pont lu tax nga di ma daaj lu tax nga di ma bënn mu ni ko waxal ak ki may daaj kon kay waruñu wax ak Oumar Diagne bu fekkee tere nañ leen place sàngam foo xam dañ fa daan dalal ay gan ñu tere leen ko te ci Oumar Diagne la jaar Oumar Diagne am na kilifa am na koo xam ne bu téléphoné Oumar Diagne ni ko ubbil King Fahd Palace mu ubbi ko kenn rek koo xam bu téléphone lu tax mënuñoo dem ci kooka kon war nañoo xam ne am na affaire bi am na fu mu tagee te it li tax ma ni lettre bi waralu ko parce que liñ leen tere àggul foofu parce que murid yi am na kenn koo xam ne si rek buñ ko ni woon dalalal gan ñi foo gën King Fahd Palace moo dalal leen ko ci Dakar ñoom bu leen neexoon at mu nekk ñi tabax ab hôtel dalal ci gan ñi bu beneen ne hôtel booba dañuy tabax beneen ba mu juróom fukki at am nañ loolu kon tere guñ leen tere fii waru leen a metti ba muy agsi fii waaw kooku moom yaakaaruma ko kon nag li am lan la politique te man xaw ma luy politique waaye daal xam naa ni ñi àndoon ak Macky Sall ci APR kenn àndul ci sama wax yi loolu daal moom ci xaw a jaaxal waa Pastef yi nga xam ne ñoo daan contre sama wax yi ñoom ñëpp nee nañ ma eskay am na ñoo xam ne dañu sëñ bi tey moom sa wax ji moom tey moom d'accord naa ak yow man nag ku d'accord man ak tey jii bu ëllëgee des na tuuti nga wuuteeg man ñi nga xam dañoo wuuteeg man it bu ëllëgee dañ ànd ak man parce que man nekkalu ma fi dara kenn politique lu ma kenn ànduma ak kenn lii nag comme politique dugg na ci ñi ma doon wax naan ma bul wax noppee ngi soog a jot nag fii laa ci yem nañ jàll ci yeneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.